jërëjëf Xaaji Mouhamadul Mansour mu mel ne rek ñi ngi ñuy suivre ca dëkk ba nga xamee ne si foofu lañ fekk baax moom mii mu nekk maire ba di Njaañu Njaga ñu nuyu imam ratib ba bàyyil Xaaji Njaga Jaañ noonu la ñuy nuyoo borom dëkk ba yi tamit Sëriñ Amar Jaañ waaye di nuyu suñu yaay ak sunu mag ak sunu soxna sa nga xamee ne si moom moo fa nekk di soxna Asta Njaay ak mbooleem sunu waa kër gi yépp soxna Bintu Njaay ak soxna Caara di nuyu sunu yaay yi nga xamee ne si ñoom la yàlla dogal ci ñoom la ñu jaar Cheikh Mouhamadoul Mansour tey question bi nga xam ne si moom lañ lay njëkk a laaj mu di situation bi nga xam ne si moom mooy dox Sénégal ana ban xalaat moom nga ci am en tant que jeune waaye tamit ana ban xalaat nga ci am aussi en tant que leader ndax lii séentu woon nañ ko ci Sénégal recul démocratie mu doon loo xam ne si maanaam lu àdduna lépp ñaawlu la est-ce que waroon naa am tey fii ci Sénégal. waaw Sam Ndiaye Babacar xanaa gàcce maanaam gàcce gi nga xam ne si moo dal Sénégal yëpp li ñu doon bàkkee suñu réew si histoire depuis 1960 ba 2024 ça fait 64 ans li nga xam ne si les pères fondateurs muy le président Senghor Abdou Diouf suñu maam Abdoulaye Wade ba ñëw si tey si président Macky Sall moom mi nga xam dafa judd ginnaaw indépendance ñu jàppoon ni su dikkee day consolider li nga xam ne si ñi ko jiit dafa noonu ko ndax tey mën na ni Sénégal mooy risé maanaam bët yëpp mi ngi jëm ci Sénégal ndax kat boo fekkee ndono bu rafet say baay say waajur bàyyi la ko fi lii yoon mooy da nga ko war a sàmm. dëgg la dafa am benn kilifa bu waxoon ne nit ki su juddoo nekk ci famille jële fa sant boobu daf ko war a sàmm lawal ko dara waru yàqu ci moom mais Macky Sall maanaam sant bi mu jëloon ci Sénégal daf ko yàq dafa gàccal moo tax ñun ñëpp suñu yaram moo summeeku ndax kat ay ndaw lañu waaye buñ sañ suñu réew kenn du ko gàccal kenn du ko gàccal te Macky Sall nag li mu def mooy gàccal Sénégal gàccal imam Sénégal kon ci premier mot li ma wax mooy Macky Sall dafa delloo Sénégal ginnaaw ndax kat delloo weesuwul ay élection présidentielle yi xam ci indépendance ba léegi kenn musul fal élection présidentielle ndax li nga xew na fi crise yu metti xew na fi en 1962 17 décembre 1962 crise am na fi du temps de Abdou Diouf 88 93 mais teewul dañoo organiser ay élection présidentielle su war a gañ jàll 2019 ñaari leader d'opposition muy Khalifa Sall ak kii di Karim Meïssa Wade dañoo ñàkk tee ñu bokk élection te teewul 2019 élection yi dëgmal kii di Ousmane Sonko ñëpp xam na ni il était parti plus favori même fekkee bokkuñu moom parti mais ñëpp xam na taxawaayam ak dayoom ci réew mi waaye bin gànkalee candidature am ñëpp xam ne dafa nangu ndogal samp beneen mbër pour dem ci jongante yi tey Macky Sall amul lu mu wax Sénégal naan crise ban crise mooy fa am ban crise moo am Sénégal ba ñu delloo élection yi ginnaaw loolu moo ñu naqari loolu mooy gàccal Sénégal moo tax gis ngeen la communauté internationale waa Union européenne waa CEDEAO mais pays africains yi également ñoom ñëpp ñi ngi ñëw taxaw di wax Sénégal loolu daal mooy première impression bi am nañ ko ci décision bi nga xam ne ci c'est une décision malheureuse incomprise bi nga xam ne ci moom la ki jiite Sénégal jël muy président Macky Sall. macha allah sama jarwaat mu mel ne tontu bi am na solo lool bu ma la déggee rek dafay mel ne Macky Sall dafa dugg ci guuta ba pare nar a dugal guuta yi tamit ci Sénégal xam nga tey jii nii man damay contre ki toog naan ndaw ñi bu ñu génn ndaw ñi bu ñu génn ndaw ñi bu ñu génn xam nga kon yaa ko waxal sa bopp yow yaa ngi ci Khalifa mais pro tey am na loo xam ne si def na ko ci xeli nit ñi Khalifa la même chose Karim la même chose mais leader yooyu tey jii nii liñ doon incarné ak li Macky Sall di incarné c'est diamétralement opposé Macky Sall ci suñu gis-gis bopp dafa yaakaar ne nguur gi lu mu donn la fekk déedéet Macky Sall surga la comme ni ko Guy Marius Sagna di waxee surga la boo nga xamee ne si maanaam locataire la ci palais à partir du 2 avril Macky Sall dafa war a jeexal complètement léegi nag li ci nekk mooy Mansour est-ce que war na tey jii nii
ñu dem bu ñu demee loolu est très grave bu ñu demee bay accuser ay magistrats ak itamit candidat bu nga xamee ne si tey président moo ko choisiral boppam ñu accuser ko de corrompre mais loolu yow ana ban gis-gis nga ci am est-ce que loolu baax na ci démocratie Sénégal day tamit ndax danañ ñu nawlooti loolu nag mooy firnde li Ousmane Sonko waxoon ne justice amul Sénégal indépendant wuñ xam nga conseil constitutionnel maanaam njiitu réew mi moo njëkk a nekk ki leen di sàmm ki leen di aar ndax ñoom président moom moo leen tànn waaw les 7 sages juróom-ñaari ñëpp ñu leeral Sénégalais yi ne Macky Sall moo leen tànn kon moom warul nekk ki leen di gàkkal xam nga bu doon dafa jógee sax si opposition bi xel mën na tey wala ñu xalaat loolu seen candidat ñoom waaw candidat bi ñu choisir ne ñoom moo leen corrompre muy benn ñaareel ba 7 sages yi nga xam ne si moom président Macky Sall moo leen tànn li ñëpp wax mooy li dëgg mooy que ñoom ñoo parewul su crise amee si biir Benno Bokk Yaakaar moom crise merci beaucoup ñoom ñoo parewul pour dem si ay jongante ndax kat nga sondage yi def yëpp ñëpp xam na ni Benno day perte te li gën a wóor sax mooy ñu dem ba ñaari opposant gën qualifié au second tour merci beaucoup mais ñoom leer na leen que ni Benno moom la Sénégal yi yàbbi Macky Sall xam na loolu jeexal na li war a gëm nag mooy comme li nga wax sànq nguur gi donnu ko si ay waajuram donnu ko si ay maamam Sénégalais yi ñoo tànn jiital ko nous sommes dans une république nekkuñu si monarchie nekkuñu si royaume loolu la war a bàyyi xel ni Sénégal c'est une république te loolu moo ko war a sàmm aar ko comme ni ñu ko dénkee woon réew mi waaye su demee ba tey ki nga xam ne si moom lañ fal moom muy salfaañee li ñu ko dénk mooy Sénégal dafa deltu ginnaaw te loolu nag képp kuy borom xalaat képp kuy sénégalais war nga fàtte sa parti politique war nga fàtte sa jëmm ñu xam ne le pays est au-dessus de nos personnes effectivement maanaam Sénégal moo ëpp jëmm moo ëpp dayoo suñu bopp yi ndax kat ay njiit dañ fi nekkoon président Senghor anamu nekkatu fi te pourtant mooy le père fondateur de la nation Abdou Diouf yàlla na fi yàgg mais fi ne mënatun dogaltun Macky Sall mu neex mu naqar dafay jóge kon nag way bi nga xam ne fii moom la ko ñoom Abdoulaye Wade Abdou Diouf bàyyi loolu la war a bàyyee ndax kat damay seet benn vidéo bu Ousmane Sonko wax te loolu day nar nekk dëgg mooy Macky Sall du dem si élection ñu gagné ko wala ñu gagné candidat mu yëkkati téléphone am woote di féliciter te pourtant ñëpp dañuy rafetlu élection présidentielle 2012 à 21h second tour yi bi Abdoulaye Wade di lay téléphone am woo président Macky Sall di ko féliciter loolu nekk image de marque boo xam ne si dañ si nawee Sénégal te loolu moo amee également l'an 2000 wallaahi kenn du à l'an 2000 merci kon nag lépp solo mooy mu xam ni Sénégal moom ko Sénégal nag ñu war a taxaw temm lii c'est pas une question des politiques dañoo jàpp ni politiciens yi ñoo ko taxaw mais non mais les politiques def na li ñu war gis nga Ousmane Sonko tey mi ngi si kaso bi ñu téye li ko def na ko Khalifa Sall pendant 32 mois ñaari at ak genn wàll mi ngi tëju si biir kaso bi kon foofu la nga war a xool ñoom leen war def na ko Ousmane Sonko su ko neexoon kat mu toog yor njabootam de yàlla may na ko ñu am salaire bu baax kenn du ko dégg Khalifa Sall mi noonu mais ñoom bu ñuy xeex nañu xam ne dañuy xeex pour l'intérêt du pays dañoo kon nag Sénégalais ñu maanaam Mansour pour ñu relancer la dafa mel ne rek Khalifa ak pro dañoo sacrifier seen àdduna ñoom ngir Sénégal kon war nañ leen a delloo jukkal merci beaucoup dañuy sacrifier parce que li ko dal tey yow ñu génne la sa njaboot nga tëdd si kaso bi kenn xamul fooy mujjee te pourtant yaa ngi woon si benn si corps bi gën a mag si Sénégal impôt de man képp kuy jàng Sénégal kuy rêvé da ngay ñaan yàlla dugg foofu ah yow ñu radier la comme ça radier la maam ñu nangu sa poste radier la nga dugg fa par voie de concours ñu ñëw yàq sa der lu nañu tuumal la ko mais loolu neexul kenn te lépp ci ay nar ak ay fen ngeen baal ma si kàddu gi war na loolu tax Khalifa Sall mi ñu def ko yow ñu falaat la nga nekk 2 fois maire ñu ñëw nangu sa poste député ngeen si liste yi mais ñoom dañuy sacrifier loolu la mu si bëgg a wax mooy
loolu exemple la que réew mi ndaw ñi acteurs politiques yi dëgg la citoyens yi ak fu mu nekk yéen ñi nekk si diaspora bi dañuy rafetlu seen taxawaay ak li ngeen di def mais ñu gën a yee askan wi yee famille bi soññi leen ñu taxaw gis nga bésu dee su jotee ñëpp war a dee mooy su bésu xeex jotee waaw na ñëpp xeex pour l'intérêt du pays dëgg la ñu xam ni réew mi Mansour moomu ko Babacar Sarr moomu ko Sam Diop moomu ko Ousmane Sonko moomu ko Sénégalais yi ñoo ko moom dëgg la te ëllëgu tey la ak ëllëg maam tey la ëllëg surtout ndaw ñi nga xam ne si seen avenir moo nekk en jeu waaye image du Sénégal bi nga xam ne si moom la ñu gàcce man li ma gën a naqari si mbir mi yëpp mooy l'image du pays parce que suñu image du pays dañ ko war a sàmm les Sénégalais sont respectés le Sénégal est respecté kon image boobu waruñu bàyyi nit di ko fowe di ko yàq kon nag ñëpp bàyyi xel que président ñaan yaa xelam jël si waat ndax li ñu ko dugal waaw impasse la maanaam guuta goo am si buntu dugg amul issue ndax kat yaa ngi dem moo fan lay mujjee xamul fu mu jëm kay xam fu mu jëm ndax yaa ngi gis ay démission à l'interne si biir partem en tout cas yaa ngi dégg ay kilifa ñu génn ay ministre lu ne ngi démissionné doy na waar merci beaucoup yaa ngi dégg également fépp si àdduna bi Sénégal la ñuy waxtaane tey sànq ñu ngi seen plateau bu France 24 Sénégal la ñuy waxtaane lu ñuy waxtaane reculade ak delloo ginnaaw si wàllu démocratie dem ba tey une télévision privée Walfadjri ñu tëj ko télévision moom si ki nga fondé ça fait 40 ans mi ngi taxawal entreprise am bi taxawal entreprise am Macky Sall fu mu nekkoon Walfadjri am lu mu deful Sénégal dëgg la te chef d'entreprise bi sax dafa am lu mu defal Macky Walfadjri ci boppam bokk na ci ñiy dimbale Macky Sall pour mu mën a taxaw parce que Pape Sidi Lamine Niass je me rappelle très bien nee na dama ko dimbale ci zahir dimbale ko ci baatin kon Macky warkat la merci ñu wax ko te dee merci beaucoup il a trahi kon nag moom su fekkee am na ay mbokk ndax kat des fois say mbokk ñoo la yedd ñu xam ne nguur gi day jeex des fois dañuy déglu ay extrait vidéo Mame Abdou Aziz Sy Dabakh waaw mu wax surtout mooy bi président Lamine Gueye génne àdduna loolu yàgg na mai 1968 su ma jumul 68 la loolu yàgg na mais sooy suivre extrait yi ak discours am day mel ne loolu tey la xew kon doole bi nga am xamal ne dafay jeex jërëjëf te lépp dañ koy layoo moom dina ko layoo fii si àdduna mais dina ko layoo alaxira wallaay dëgg la kon kaddu Mame Abdou yooyu ku mel ni Macky Sall war na wéet si néegam mu jël extrait mu déglu ko ndax kat li xew assemblée nationale loolu Mame Abdou day wax les députés parce que buñ la falee maa ngi dégg sëñ Sam di wax sànq si intervention yi maanaam buñ la falee député da nga war a nekk député du peuple li nga xam ne mooy intérêt wu Sénégal luy cëslaayu Sénégal nga si dox di ko wax di ko sàmm waaye lee ñu gis assemblée vraiment dañoo gàccal ñu di que ñun on a fait même l'erreur politique te nañ ko nangu ñun ñii parce que kat intercoalition bi ñu def moo waral ñu am député yu mel ne bu doon intercoalition bi gëmuñu ne limu député bal dina ak assemblée waaye nag ñu wax monsieur le maire dogguma la dafa am loo xam ne ji dama ko doon wax sànq te comme yéen homme politique yi en général dañuy bëgg di waxtaan ak yéen ci domaine yu mel noonu ndax dama ni ñun la plupart ñun suñuy problème ci moment bi mu tombel rek foofu la ñuy yem wax fi ñun est-ce que waruñu arrière ci ginnaaw xoolaat ñun est-ce que suñu réew yi ni ñu ko tëggee baax na ni ñuy falee magistrat yi ni ñuy falee ki li nga xamante ne ji mooy gouverneur yi ak préfet yi est-ce que loolu timitam nekkut loo xamante ne ji dafay sooxandil ëllëg démocratie réew mi ba nga xamante ne ji tey ji li olof naan ku ëmb sa sànqal mu yor sa sutura tey ji bu ma la falee li nga xamante ne ji moom laa bëgg rek moom nga may defal est-ce que loolu timitam de problème non effectivement ñun Sénégalais yëpp d'accord nañu exemple laa jël mooy si député yi maanaam ni ñuy fale suñu député yi war nañ ko xoolaat parce que war nañu dem élection à 2 tours pour député pour man parce que député bi dafa war a jógee ci département bi warul rek président bi ñëw jël listam wala chef de parti bi jël ku ko neex def ci listam yow bu lay fal war nga dem baata campagne sa département parce que boo xoolee Sénégal ni ñuy fal député exemple mooy député bi bu demee 3 listes wala 4 listes liste bi arrivé premier rek ci département bi mooy jël 2 sièges député yi maanaam exemple laa joxe mën nga am par exemple 4 listes yu tegal kii am 30% kii am 31
kii am 29%, kii am 27%, kii am 31% day ñëw jël 2 sièges yi, kii am 30% am 0, kii am 29%, kii am loolu nag da ko war a xool ñu dem élection à 2 tours. mu leer nañu bu demee second tour si député yi comme li am France yow da nga xam si ban cadre la fale. également ñu jël l'ensemble wala ñu jël 90% liste député yi ñu yóbbu ko si biir département yi. ñu bàyyi 10% yi mu nekk liste nationale. maanaam loolu mooy lan ñi ëpp si député yi ñu dem si département yi jongante. ñu xam ne seen waa département ñoom ñu leen fal ndax ñoom dinañ delluwaat seen département yi. loolu lu jar a bàyyi xel mais également suñu pouvoir bi ñu jox le président dafa am doole. parce que boo xoolee c'est trop parce que soo xoolee président bi moo contrôler tous les pouvoirs. parce que moom mooy activer les leviers ndax li xam ay xew assemblée ñëpp xam ne loxo président moo nekk si ginnaaw. loolu leer na ñëpp. ñëpp xam na ni parce que boo gisee bu muy wax nee na dafa recevoir le président CSE ak président assemblée nationale. ak président conseil constitutionnel ñoom ñeent ñëpp Macky Sall moo leen tànn. ana ñi ci des. kon jeex na. ana ñi ci des kon pouvoir bi yëpp Macky Sall moo ko yor. c'est lui qui. ma ne ana parti politique yi ana peuple bi. ana imam yi. ana jàngu bi comme que da ngay waxtaan réew mi. dialogue bi moo jurul dara dialogue bay jurul dara. dialogue ba ci boppam. merci beaucoup maanaam merci beaucoup sooy jël ay décisions yu impacté. parce que dafay impacté l'histoire. parce que Macky Sall maam dafa freiner l'histoire. parce que moment ji wax ni dañoo woon dem campagne. ñun ñii ça fait 1 an ñu ngi si terrain bi di campagne di pré campagne. dëgg la on était prêt pour dem campagne. nga xëy arrêté campagne boobu dafa arrêté histoire. est-ce que benn nit war na am dayo boobu. jël décision yu mel noonu. parce que liñ ko may su jàllee nañu xam ne ubbi nañ porte boo xam si ëllëg ak mënti ñëw fekkente ni il n'est pas de bonne foi maanaam bu dee Mansour Sour la wala Khalifa Sall Ousmane Sonko bu demee ban jekk ko si élection su ko neexee mu dàq élection yi. loolu nag waruñu ko may benn président de la République. ñëpp gis nañ États-Unis. cette élection présidentielle dafa coïncider ak Covid bi. Covid bi c'est une crise mondiale. mais teewul ñu dem foqal seen président de la République. en tout cas. mais Sénégal ban crise moo fi am ay caaxaan kese moo fi am. caaxaan kese. Macky Sall il a deux objectifs. benn bi mooy partem am na problème am na crise. bëgg a changer candidat. waaye opposition bi ñi nga xam si panel lu mel ne waa Pastef yi mu xool lu muy gàllankooree seen éventuel candidat yu ñëw loolu kese la. dara loolu rek la. dëgg la. jërëjëf Mansour jërëjëf mu mel ne vraiment kontaan nañ torop xam naa ne suñu dernière question ak yow rek bi ñuy tëjee bàyyi la nga tàggatoo mooy que ne tey jii nii buñ la doon laaj Khalifa Sall parce que comme télé bi c'est au niveau international ñi koy déglu ci àdduna bi yépp la tey programme bi nga xamee ne si moom la Khalifa naroon a teg sur le terrain moom lay teg sax sur le terrain parce que lii am nañ yaakaar ne moom campagne moom day continuer moom ala kuli xaal Macky Sall mi ngi déglu ñëpp fi mu toll nii mais am na yaakaar ne dana dellu ginnaaw par A ou par B léegi bu fekkente ne tey jii ni élection yi dafay dem le 24 février. mais processus électoral bi mi ngi déroulé ba léegi. si ba léegi ni mi ngi déroulé bu fekkente ne élection yi dafay am yéen waa taxawu ak Khalifa mais yéen tey jii ni bu ngeen jëlee Sénégal est-ce que da ngeen di gouverner ni Macky gouverner wala da ngeen di changer lépp comme ni ko Poro doon waxee. non Sénégal. kenn mënut ko yorete nii c'est impossible mënutul nekk parce que Sénégal toll kenn mënul def loolu ànd ak sénégalais yi Sénégal moo si bàyyi loolu mooy première chose président Khalifa Sall c'est un homme de dialogue c'est un homme consensuel ku am dal la te trait yooyu xam naa ne am lum jële si ay turandoom ak i woy juróom parce que ku am dal la ku xam réew mi président Khalifa Sall li ñu gën a itteel si programme am dafa am lu ñuy wax triptyque nit ki ndox mi suuf si ñett yooyu la ñuy boole lu am solo pour tabaxaat Sénégal macha allah parce que il faut ñu defar nit ku am xam-xam nit ku wér waaye suuf si ñu joxaat ko askan bi ñu liggéey si ndox mi il faut ñu tirer ko Sénégal liggéey si loolu ñett yoo xam si jàpp bu ñu ko defee di Sénégal dañ ko benn wàll bi nag bi nga xam ne si ñun dañuy itteel parce que dañoo nekk maire fii suñu commune te ñu jàpp ne problème collectivité locale yëpp benn la état du Sénégal da doon intervenir si collectivité à travers ce qu'on appelle le BCI muy le budget consolidé d'investissement président Khalifa Sall bu yàlla joxee nguur budget BCI boobu lay jël jox ko gox-goxaan yi maanaam day yëkkati 1 milliard de francs CFA par an jox ko commune yi
ma jàpp ne ku jox exemple Njaañ 1 milliard de francs CFA. Mansour Sour mi dina fi liggéey. ku jox 1 milliard de francs CFA commune Koki. wala Thiaré Ndial. wala Warxo. ma jàpp ne seen maire yooyu dina fi liggéey. parce que tamit xam ne le développement doit passer par nos terroirs. Khalifa Sall nag dafa nekk ku xam développement à partir des terroirs parce que dafa nekk maire de Grand Yoff nekk 2 fois maire de Dakar. bi mu nekkee maire de Dakar dafa expérimenter loolu dafa doon jël at bu ne mu yëkkati 1 milliard jox ko les 19 communes de Dakar moo tax ñëpp gis nañ l'excellent travail bi nga xam si Khalifa Sall def na ko à Dakar. yu jàpp ne loolu bu ñu ko defee ci Sénégal suñu gox-goxaan yi dina mën a sukkandiku parce que nag li ñu manqué mooy du ay nit. waaye ay ressources. mais ressources yooyu. état bi moo ko doon gérer ci kaw. il est temps nag moo ko décentraliser delloo ko gox-goxaan yi ñoom ñu liggéeyal seen bopp. waaye également transfert de technologie lu mel ne yéen diaspora boobu xam-xam bi ngeen amee foofu ñu xool ak yéen nu ñu koy partager. oui surtout loolu ah. surtout. réew. ndax olof daal picc mi ngi ci kaw waaye xel mi ngi suuf. Sénégal dañu gëm ni kenn mënu ko liggéey te àndu seeg diaspora bi ndax exemple laa jël. ñun dañu nekk ay acteurs de développement. nekk ay doomu kaw ci kaw gi lan juddoo. mais ku xool kaw gi ku mel ne zone njàmbur bi ñu xam ne su melee nii ginnaaw yàlla ñi nekk ci kaw ñoo ko bàyyi xel. ndax kat boo xoolee dañuy wax ay revenu de transfert moodu yi bu ñu téewoon seen loxo moo xam ne làmbaay na ñaaw dina am kër yu bëri du ñu fonctionner kon yéen da leen di ñaanal di leen jàppale di leen suturaal. ñu borom wëral leen barkal leen barkal liggéey barkal dem ba yàlla defaat jàmm ci Sénégal ba ñu am dirigeant yu baax ba ngeen ñibbi si waat incha allah investir Sénégal en tout cas mooy sama yéene bépp ma gisee ak benn moodu loolu laa koy wax ndax yàlla def des fois ñu génn dem Europe parce que ñëwaguñ côté Argentine waaye wax boobu la leen di àggale kon sama nijaay Babacar Sarr lay sant di la gërëm ak ñi nga sekkal seen télévision bi waaye seen invité bi sëñ Sam ak ñi lay teew ñëpp vraiment jàppani fierté wu waa Njaañ nga fierté wu waa Sénégal nga kon ñu ngi leen di bàyyi ngeen kon na jërë ngeen jëf jërëjëf sama jarbaat xam naa noonu la ñuy kii rek di nuyu équipe municipale bi bu Njaañ yëpp rek di la jaajëfal bu baax itamit ci temps bi nga xam ne si may nga ñu ko vraiment ñu am mbégte lool am fierté lool itamit ci yow li ma la doon wax rek xëy na ñu bëri mën nañ yaakaar ne deret moo tax ñu jàpp la mais conviction lañ la jàppee ak gëm-gëm parce que am na foo fekkoon commune bi am na itamit foo ko yóbbu te nit nga ku ñu respecté bi ma koy wax DG dama ne ko kii ñuy invité kat sama jarbaat la mais nag nit la ko nga xamante si waxum en dehors de li ñu bokk dafa am fu mu ñu féetee mu di ñun Njaañ rek la ñu am Njaañ rek la ñu gëm kon ki ñu koy defaral dañuy am sawarte itamit Sénégal xam ko kon lépp ambition boo am ci politique rek yàlla na yàlla mottali ko xam naa ñu bàyyi la nga dallu rek ñu retourné waat encore incha allahu taala ci suñu invité Serigne Sam jërëjëf Mansour merci beaucoup merci ba nga seetaanee vidéo boobu ba pare nga war a jël abonné bësal ci suuf cloche bi laajuma la leneen abonnél ci YouTube bi abonnél ci Facebook bi YouTube Instagram TikTok Facebook ñeent yi yëpp boo ñu ci wër fekk ñu ci neel clic bi ci suuf abonné nga yaa ngi ci biir kër gi dara du la fi kenn du la fi nettali loo xamul lépp ku ne nga ci yéen a moom big deal in the house abonné leen